lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla aranil baaxi min al amradi wa kabaman. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Diourbel seen xarit seen soppe seen am di jàmm Serigne Mame Mbaye Diong ñu gën koo xam si Diong bâche borom bâche rafet yi borom décoration yi nee naa leen Serigne Mame Mbaye Diong yéen a tax mu déplacé wu indil leen nouveau matériel yu bees tàq lépp loo xamante ne soxla ngeen ko si seen wàllu programme ak lu mën a doon moo xam cant moo xam ngénte ak lu mën a doon nee naa leen ñëw leen fii si Mame Mbaye Diong bu ngeen ñëwee mu jox leen li ngeen bëgg ak ay prix yu yomb te xéwalee lépp am na fi matelas chaise bâche décoration bu mucc ayib lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko rek avec livraison gratuite lépp lu ngeen si bëgg rek Mame Mbaye Diong mu ngi fi Mame Mbaye Diong ku ko soxla mën nga ko woo si 77 196 04 44 wala 76 850 56 74 nee naa leen ki ko man ak ki koy jéem duñu benn Mame Mbaye Diong yéen la fi nekkal borom bagage yi rafet yi borom bagage yi mucc ayib yi lépp loo xam ne soxla ngeen ko rek si wàllu matériel si seen wàllu xew lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko it mën ngeen a ñëw si moom jokkoo ak moom mu defal leen ko ni ngeen ko bëggee baraanil baaxi min al amradi. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boo di jëggal di dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk ñu fab sunu pas-pas ak sunuy wax ak jëf yépp teg ko ci taqwallah mooy ni ko yàlla diglee bu ñu koy wuuji yàlla na nu fekk nu nekk dëgg jullit di ndokkeel jullit yi it ci gan gu tedd gi nga xam ne nis tuut mu agsi yàlla na nu fekk ci jàmm te fekk ñu tal ko te wér te nangu suñu borom mi nga wax mi ci alxuraan ci gan googu naan su agsee am na lu nu gàll yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam dem ba ca kanam ñuy laaj kañ la ak fan la mu ne shahru ramadan allazi unsila fihi alquran siyam ci weeru koor muy farata ñaar la am na farata joo xam ne ñépp la gàllu ci seen loos waaye ñenn ñi mën nañ caa wuutu ña ca des ñu koy wax fardu kifaaya am na ñuy wax ne sax fardu kifaaya daal la waaye fal ko lool te fekk lu ñëpp war a def bu ko kenn defut musiba am waaye bii moom daa bokk ci yi nga xam ne fardu ayni la maanaam kenn par kenn ñoo koy def ku ko def boppam ku ko defut boppam def ko nag moo gën fuuf yàlla ñu ko yàlla nanguloo bañ ko bëggee yéem naan ndax nit mën naa xëy ba jant bi so du lekk du naan du paas du yëngal dara mu ne loolu du kéemaan ndax am na ñu leen jiitu woon daanañ ko def te wàññiwu leen woon dara kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquuna ayyaman ma'dudat mu mel ne meññatam dëgg mooy nit ki benn dana ci jëfe ndigalul borom bi te loolu moom moo ñu fi indi moo ñu fi bàyyi weer yàggut moo tax mu tudde ko ayyaman ma'dudat ci at mi ku mu fekk mu wér gannaaw bu mu doonee ab jullit di mukallaf moo xam góor la wala jigéen la na ko woor bu ko fekkee ci tukki goo xam ne ma ngi cay wàññi julli mën naa dog ba ñëw fay ba ko suñu borom di wax ëpp na junni at boobaak léegi yonent bi wax ñu ko waaye dem nañ ba gis ne suñu borom lépp la waajal ku ne ci tukki bu mu war a wàññee julli bu mu mën a wàññee julli na dog ba agsi mooy ala safarin na leb bu ñëwee fay ci misaal réew mi nu dëkk ku fi jóge jëm ci sowu bi bu dee takkusaan la mu ne damaa wooroon nis tuuti mu jot jant bi kañ lay àgg fa mu jëm dana woor lu ëpp ñun li ñuy woor fuuf moo tax yàlla xamoon na ko xamoon na ne danañ dox bay jóge fii ci
fii ñu dëkk jëm ci sowu bi fu gën a sori te ni tuuti ngay dox rek bu dee takkusaan nga fi jóge dabaat jant bi te mënoo dog te tey gis jant bi kenn mënta woor di gis jant bi di dog kon lu yomb la ma ngay wax ca kanam sax naan yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra kon bokk weeru koor dëgmal na fan yu néew wala waxtu yu néew daañ ca tàbbi waajtaay wa nag bokk na ca séentu weer bi moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam ne am na waxtu ak kañ lay tàmbali mooy buñ nee weer wi feeñ na nit mën na koo gis mënees na ko gisal aw nit suumu li ru'yatihi wa aftiru buñ àggee ca koor li ru'yatihi suñ ko séentoo nag fekk sowu biñ koy séentoo adduna bépp ñoo bokk fu ñu séentoo weer ci sowu lay feeñ su niisee wala mu am ay niir yoo xam ne kenn mënu koo gis néewuñ nañ jëfandikoo lenn lu dul ay gët suñ ko gisul nañ bàyyi ba ëllëg lu yomba yomb weeru ko nag suñu borom daf koo def muy lef moo xam ne jaami yàlla yi jàmbaar yi dañ ci rawante ña ca raw nañ ba faw ña ca sooy nañ ba faw yàlla ñu ca la musal bu musal ñëw nag sallallahu alayhi wa sallama weer yëpp daf cay jaamu yàlla di wane nuñ koy defe waaye rawati nag weeru koor dana ca def yoo xam ne yii du ko def bu weeru koor bi ñëwagut mën na ko bañ a def bu weeru koor bu jàllee daana ci jàng alxuraan ju bari ñu di ko dégg waaye Jibril alayhi salaam it wax nañ ne daana ko ñëwal ñuy jamoo alxuraan jamoo kii wax fii kii wax fekkee wax faa daana ca bari lool lu muy joxe tudd sarax mooy loo xam ne ki nga koy jox da koy jariñoo te séentuwoo ci ak payam moom ci loolu nag la ñuy ndokkee la bu baax benn ndaw yoo xam ne yii yuruñu lu ko mate yuruñu waxuma laa luy doy waaye da ngay gis ne bu koor gi ñëwee danañuy taxaw ci yenn warab yi nga xam ne mbooloo mu bari ñoo fay jaar te wooroon jóge fañ jóge xat-xati yoon jàpp leen ba duñu mën a dogu ci seen kër ñu di leen jox ñuy dogu ñooñu yàlla leen yàlla fay lu ci nekk nag ña ko gën a yittewoo ñoo ci gën a yay innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci bari lool lu muy joxe daana ci julli ay rakkaa yoo xam dawuñ gis mu di ko julli rawati guddi gi ci lu dul weeru koor bi waaye am na ñoo xam ne woyefal nañ ca loo xam ne yonent bi daana ko def te fonkoon ko lool daal ca ñaax nit ñi muy xadd am na ñoo xam ne dañu ñoom mënuñoo xadd te fekk ku xaddut weeru koor bi yëpp bàyyi na sunna yu bare ci weeru koor bi am na ñoo xam ne it dañ naan suñ ndogoo naan rek la ñuy man loolu ñoo ko xale yëg ñoo ko caag waaye am na ñoo xam tam dañuy xër ba ëpp naan bala ñoo dog dañuy julli ba noppi loolu du ndigal li mooy saa bu jot dog jotee rek dogal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn gënu koo dégg diine kenn gënu ko soxla ndax ma ko doon jàngale taamu nañ ca nag kuy dog mu yor tàndarma su amul tàndarma mu am ndox te jamono ji bokk yi li ci jafe bariwul su amul fii mën naa am faa day jar wut ko ba ñàkk ko door a seet ba ca des saa boo gisee ñuy lim bañ njëkk lim ñaare mën naa gën ba cay topp ta waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na loole ki woor muy def ay mbóosóor yu ñàkk solo moo xam ci wax la moo xam ci jëf la ak di ko seetaan ku seetaan suñ télévision yi da nga sa gis yoo xam ne mbóosóor yi kese la ñaawal yàllaa nga ca ñaawal ñi woor ma nga ca ak di wutal nit ñi bunt yu mën a tappalee bunt yu mën a tappalee ndax dañuy gis ku def ay tappale ba nag ñëw di bëgg a rey nit ñi ak di tef lekka mel ni ku woor te wóorut loo ko gën a seetaan muy gën a woyof ci yow kon bokk nañ ci tegg seen tànk te xam ne ku saraxut kuy yalwaa nit man koo bàyyeeg lam yor yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam digle na ci ne ku woor bu mu njoos ba mu njoccal bu mu njoos bu mu teg ci dërëm nit lu ko gën a dut bu mu ko jëw bu mu jàkkaarloo di ko wax moom ci boppam nag bu mu jàkkaarloo moom di ko wax dañ koy wax rek tontoom na doon rek damaa woor yam ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam fonkoon na ca lool soccu
waaye it yii ñu def ci jàkka yi moo xam qiyaamul layl wala tahajjud nuñ ko mën a tudde wala naafila lañ ko tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def donte nag diglewu ko woon ci nekkam ndax su ko digle woon daf ñu daal di war waaye gis nañ ba tàyyi mu def ko te musu tere ku ko def peggam moo tax mu ne koo xam ne weeru koor yu bëccëg yi woor na ko cëram yépp woor ni ñu ko diglee guddi yi taxaw na ca kem kattanam jaamu yàlla te yàlla rek tax ak faggu tuyaaba yàlla mën na koo faral bàkkaaram yi jiitu woon te bu ca delluwaatut yàlla mën na koo jéggal yi ca kanam yàlla ñu ko yàlla defal man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi waaye nee na it képp koo xam ne gis na kuy julli te moom xamagut lu ñuy wax bu ñuy julli day am na ñoo xam ne dañu doon soog a dugg ci lislaam julli daf leen daal di war doonte xamaguñu lu ñuy wax mu ne ku loolu dal ci jullit yi it nga xam ne ëllëgam demeewul noonu ba mu mën a taxawal boppam jullit boppam fañ koy defee su demee ba ca kay jiite na fexe ànd ak moom lépp dañuy gis ñoo xam ne danañ dem ca mbooloo ma toog ca pénc ma buñ tàmbalee julli bu yàgg gi ñuy waxtaan ak nekk ci seen yëf ba mu des tuuti ñu jóg àggale xanaa loo tàmbali ngay àggale ñooñu naxuñu kenn seen bopp lañuy nax te guddi gu ci jàll na duuti ñëwaat nee na nag ku ànd ak kay jiite ba mu sëlmal ak lu julli ko yàgg-yàgg la des ci guddi ko suñu borom mën na ko ca bindal yoolu ku taxaw guddi gi yépp waaye koor ci boppam daa bari ay njariñ lool danañ ko tànn rek lu tuuti benn bi nit ki daf ko bokk ak ñëpp ñaar yi moom daal moo ko moom benn bu ci nekk jar na wër bi nga xam ne daf koo bokk te séq ko kenn moom daal la mooy koor ku ko def ba wori dana ca tàmme muñ dana ca tàmm jànkonte ak xiif ak mar ak yi koy wor di bàyyi yëpp ñaareel ba dana ca jànkonte dana ca tàmme takk bakkanam ba bañ koo ba fu ko neex rek la bakkanam di jaar waaye déedéet léeg-léeg am na ñoo xam ne seen bakkana jiitu ñu topp ca waaye kon nag li mu jàngal nit ki moom mooy jiitu bakkanam topp ci ginnaaw da koy yeew téye ko koor dana ko jàngale waaye koor it dana tàggat nit ki ci taqwallah mooy jëfe ndigali suñu borom yi taqoog moom ndax nit fàttali nañ ko nit dana dugg ci néeg fekk fa lu ñuy lekk ak di ko naan mu soxla ko lool ndax xiif na mar na jóge na fu sori mu ubaat te yàlla tax loolu mooy taqwallah yàlla moo ko digal na ko bëccëg weer ko kenn wul caa lekk waaye yim bokk ak ñëpp bokk na ca dana ca tàmme noosu ak sàmmoonteeg waxtu dem nañ ba koo ne danaa ñëw wax sangam sax du ko gëm da jàpp ne gëmoo ko waaye koor gi ku ne xam na ne lim fi yàggat yi bari na ñoo xam ne saa boo leen ne kañ la ñuy bàyyi lekk ak naan ci njël gi ñu xam ko foofu nañ koy sàmmonte waxtu ndax bañ a lekk gannaaw ba seen koor di yàqu waaye danañ ko sàmmonte it ba mën a xam waxtu wi ñu dog waxtu wu mu doon ak dëkk bi ñu mën a nekk ndax lan neewoon nañ leen waxtu dog jotee na nga dog kon bari na si ñoo xam ne danañ ko sàmmonte waxtu loolu kon des nañ ko tàmme sàmmonte waxtu ba mu war koor bu jàll yi dëgg-dëgg nit ko war na saa jàngi fonk ràndiku waaye nit it dana ca tàmme xam ne ñépp a yam ndekete ndax kooru patron ak kooru kurul patron amul ñoo ca yam kon ki nekk ca kaw ba jàpp ba jàpp ne moo ne ci kaw ñu naa ko yaa ne ci kaw na xam ne moo ngi ci suuf ñoo yam képp ndax xiif ak mar dong la doonte nag pexe yi bari waale na ci am na ci ñoo xam ne duñ génn ci bëccëg bi fu set la ñuy nekk loolu dong lañu lay wàññee te ñee leen di ëppale fuuf ndax ñooy dañ koy boole ak di liggéey waaye lim bokk ak ñëpp bokk na ca dana cee yëgee ne kat ndekete am na lu nit di soxla du ko mën a am nit dana soxla naan te du mën a naan nit dana soxla lekk te du mën a lekk kon dana si gëmee ne bu ëllëgee ku ñëw ne ko amu lu ma lekk wala amu lu ma naan wala foora sàngam paan na dana xam ne ndekete mar am na waaye des nañ ko tàmmee it yërëm boo gisee ku xiif nga xam ne lii daloon na la te mën naa dal kii di ko wax muy xiif ak mar ak sonn ba du mën a jóg waaye koor dafa am njariñ ci wàllu wér loolu ñuy faj nit ñi bu ñu wéree dee ñu am ci ñoom yaakaar yàllaay faj waaye ña dem di sabab lu ak wér wax nañ ko nee nañ su koor gi ñëwee wéri di day maanaam ñoom seen liggéey day wàññi ko ndax am na ñoo xam ne seen wéri di ci lekk dong lañ ko jëlee
lekk gu neex lañ xam léegi waaye xamuñu lekk gu baax. nee nañ bu weeru koor wu ñëwee paj ñoom dañuy noppalu lool ndax ñiy ñëw fa ñoom duñ baree noona ku ca woor rek du sonal kenn te day setal aw yaram ci yi nga xam ne yaram soxla wu ko tamit lor nit ki. kon njariñil koor yu bari la gannaaw ba mu doonee jaamu yàlla bu yàlla santaane te it nag monsieur su ta gis kuñ ne kii daa woor ba dee waaye ana koo xam ne dara jotu ko ma ngay tàllal tànk yi muy tàlli muy tàllal loxo yi muy tàlli lu way déy mu dégg ko ndax nopp yu neex ay yax sax mën na koo yëy ndax bëñ yu dëgër di yëkkati nangami kilo ndax day wane ne am na kattan waaye mbàjjam mii mënu koo yëkkati ngir waajali xadd ngir waajali waxtu julli suba nee na bis bu dem jàll koorug daaw ga ña ko fekke woon luñ ca defutoon dutuñ ko def ña ko fekki wut waxaale wuñ leen kon boog yàlla nañu yàlla dimbali bañ fekk ko te nangu na nangu ko woor ñu fàttali ne am na ay teggin bokk na ca boo wooree kenn bañ koo xam koor nee nañ mooy loo xam ne amul ngistal wër sa mën a am ngistal bokk ndax kooku wax du ko xam waaye bokk na ci ay teggin it bañ a lekk ci mbedd mi loolu danañ ci gis lu daw yaram ñi nga xam ne ci ñun dem nañ ba mënuñoo woor ci jigéen ñi danañ am kersa lool nga gis leen ñuy lekk ci weeru koor la lay xamal ne daloon na leen ci weeru koor yi bu weeru koor yoo jàll ñu damay fay xel àggale ko kon boog kookee nam suturaale boppam ku am ngànt ba mënut a woor it war naa mën a suturaal boppam suturaal nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jamonoom am na koo xam ne bokkutoon ci lislaam daa duma woon doomam bañ di ko toggal am xewal ba coow la accès ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lu tax di ko duma ndax fonk gum fonk gone moom xamu ca jullite wala du jullit gone rek mi lëfu yàlla yaay ja ne ko da doon lekk ci weeru koor bi ci kanam nit ñi sono sose ba mu faatoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ne ko ca lam defoon ca gone ga ndax war maa ko jullit ci la ko yàlla yóbbu aljanna kon bokk lu ci waaye man na ko wax ba ku wóorut na suturaal nit ñi ñoom ñu woor ndax woor dafay day jox nit personnalité da ngay gis bu weeru koor ñëwagul ku woor sax buñ ko tàllalee ab kaas mooy daa woor dañ ko ñëpp naan ko jéggal na kon day joxe personnalité kon bokk ku wóorut na suturaal boppam te nee naa nag nganti ko charia moo koy tëral waaye nit ko du ko tàllal boppam moo tax ku wóorut na suturaal boppam ndax am na ngant waaye na wormaal jullit yi woor bañ leen def taxriir maanaam di leen xiir di def seenum xel lekk ak naan te fekk dañoo woor te yàlla rek tax yàlla nañu ci yàlla yóbbu te nanguloonu ko te mën noonu ko te ñu def ko nam ko santaane te luñ ca am itam yàlla buñ ko gis yàlla nañu ko dencal ba fañ ko soxlaa te ñu fekk ko déwén ñi nga xam ne fekki wuñ ko ren te fekke woon ko daawit yàlla leen yàlla yërëm ñun ñu fi nekkee it yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu romb ko lu yàgga yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla